um nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si yéen ngi ñuy topp duñu siifur suñu biir chaîne bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di la wax rek yow bi ne yow mi ni seetaan gan nga suñu seen nga abonné comme noonu te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo dañu ñëwaat tey si beneen astuce rek tey si Instagram la ñu ñëw ak yow am na fi benn astuce naka ngay gisee nit ñi xamante ne si ne dañuy visiter sa page Instagram ak en plus daan leen wanaale tamit ngay naka ngay transformer sa compte page Instagram nga def ko page professionnel naka nga koy defee loolu daan tamit daan ñëw wan leen naka nga koy defee léegi dañuy ñëw ñu wan leen naka ngay gis ba xamante ne si ne ñuy visiter sa compte Instagram ak yooyu ngi dugg sa page bi. D'abord loolu da ngay ñëw dugg sa compte Instagram boo duggee sa compte Instagram nii mu ngi nii waaye da ngay ñëw nga cliquer fii nii sa profil boo cliquer sa profil fan ngay dem da ngay ñëw fii si droite tey ni à droite après nga cliquer droite tomb yi nii boo si cliquer nii waaye clique si ni si 3 yi nii léegi boo xoolee option bii nii bu fekkante ne ne statistique bi fekkante ne ne sa compte nekkul sa page Instagram nekkul professionnel mënutoo am option bi muy statistique bi sa compte Instagram sa page Instagram fekkante ne nekkul professionnel du ko mën a am may option bi statistique bi après daan ñëw wan la naka nga koy activer ba sa compte xamante ne si ne day nekk compte professionnel compte pro mu nekk compte professionnel sa page Instagram yaakaar naa mooy gën sax nga def sa compte professionnel quoi boo xoolee statistique bi nii boo ajouté wul sa compte professionnel doo ko mën am mais statistique bi boo si duggee boo bëggee mën a xam sa nombre d'abonnés ak ñiy visiter sa page compte Instagram ak yooyu si statistique bi nga ko mën a xam moo lay war lu bëri si sa biir page compte Instagram. si jeexantal vidéo bi nag daan def suñu benn compte bu xamante ne si ne nekkul compte professionnel ñu war la nag nga koy activer ba mu nekk compte professionnel waaye ñu dugg si statistique bi waaye ñu def fermer léegi bu ñu defee fermer boo xoolee moo nekk ni statistique bi yëpp la daf lay wala lu xamante ne si ne mu ngi nekk si compte bi yëpp créer une publication yëpp mën nga koy créer fii. lii nag pour nga mën ko am il faut sa nekk compte professionnel yi yëpp mu la koy doog a wan a war boo xoolee mi ngi nekk nii créer une vidéo yëpp lancer direct tamit il faut sa compte nekk compte professionnel nga koy doog a mën a wan waaye yii yëpp option yi yëpp boo sa compte nekkul compte professionnel doo ko mën waaye tamit say total de abonné yi yëpp daf la koy wan fii ak nombre yi xamante ne si ne abonné nan série yëpp ak ñi nga xamante ni dugg sa page yëpp di ko visite tamit di nga ko mën a am fii si compte bi professionnel bi fekkante ne ne active nga statistique bi ñu nekk compte professionnel voilà léegi dañuy def suñu beneen compte ñu won la naka ngay def ba ajouter compte professionnel sa page Instagram ba tey ñu def formation ñu xool waaye ñu cliquer de patienter encore tamit on patienter muy defal ne fii professionnel mu kosel na ko nii ci kaw waaye tamit ndax mu synchronise ko ak sunu numéro de téléphone wala sunu téléphone non dañuy def non primer contrôle léegi bu la neexal rek bu la neexat mu synchronise ko ak sa Facebook mais tamit ñun dañuy def ba léegi dañuy def ignorer voilà léegi boo xoolee instant bi activé wu na quoi léegi nan lañuy def dañuy cliquer fii boo xoolee léegi sunu page léegi ñu nekk compte professionnel boo xoolee date terminé léegi sunu compte mi ngi compte professionnel léegi day demaat ñu xool ci statistique bi ba xam dina activé wum de dugaat ni suñu profil
léegi dañuy ñëw fii ñu cliquer ci voilà boo gisee statistique bi muy nii ñëw na voilà boo xoolee daf lay wan lu bëree bëri ay sa page scène bi yëpp ñi koy page bi ñi koy visiter sa nombre de abonnés yu bëree bëri daf la koy wan si biir page bi lii nag pour nga mën kaa am il faut nga def te boo xoolee te en plus dernier 7 jours dernier rek la lay wan nii mooy statistique bi boo xoolee boo duggee fii si 7 dernier jours yi rek mën na laa wan mais mois yi passé yëpp boo xoolee sa scène bi sa page bi tamit ni muy yéegee audience bi yëpp mën nga kaa gis fii waaye xool 90 jours yu mujj yëpp boo xoolee si tableau bi boo ñëwee fii daf lay wan jour bu ne ak sa scène bi sa page bi maanaam Instagram bi naka la si gars yi abonné ak ni ko gars yi di visiter yëpp daf la koy won en plus sa audience tamit bu fekkente ne da ngay am audience daf la koy wan sa page bi maanaam audience bi am nit ñi koy suivre nu mu toll yëpp daf la koy wan en plus bu fekkente ne si ne ay publication tamit publicité day daw sa scène bi tamit daf la koy wan wala tamit nga créé sa bopp ay publicité neexa tamit en plus fii am nga créé vidéo neexa nga créé say vidéo bopp mais lii nag pour nga mën kaa am il faut nga def sa compte professionnel moo tax ngay mën a doog am option yi yëpp mais boo deful sa compte professionnel doo mën a am lii waaye yaa ngi gis nii dugg fii ñu wan la publication tamit bu la neexee nga dugg foofu def say publication nga créer une story neexee tamit nga ñëw foofu nga def créer une story créer la vidéo lancer direct bu la neexee tamit nga lancer direct moo xoole mii nii en direct lii nag il faut nga def sa compte professionnel moo tax ngay mën def lancer direct yooyu yëpp waaye voilà lii daal moo tax ngay doog a mën a am statistique bi boo ko defee ba mu andil la ko nii si ngay mën a doog am option yi yëpp si biir sa biir page Instagram voilà yéen lii la leen andiloon seen ba kanam Amzou TV officiel di wax na rek yow mii dini seetaan bi day gan nga suñu chaîne bi nga abonné da nga bës cloche de notification bi wala ngay bañ di manqué suñu yeneen vidéo di leen à la prochaine vidéo incha allah.